tey ku ne xam na ni borom këram moo aaye tey mu ñëw def ba mu baax boo xoolee kaw ba suuf di nga xam ne kii Alassane seetaan ñu ko soxna si ma bëggoon nga wax ñu loo xam ci sa borom kër tey ji rek ak sa teewaay ci bis bi. waaw maa ngi leen di nuyu bu baax a baax xanaa kontaan ci moom Alaaji Alassane di ko ñaanal gudd fan ak wér di ko ñaanal wér ndax nit chaque jour li ma koy wax rek nee naa ko yow mbaay soo wéree gudd fan ñun duñu namm dara ndax li yëpp moom la bëgg na mbokk yëg na mbokk bëgg na ma man mi di jabaram teg na ma place barke Seydina Muhammad dañ koy ñaanal rek gudd fan ak wér lépp lu mu bëgg ci carrière am moom moo ko xam yal na ko yàlla defal di kontaan nag ci waa Sénégal gis na niñ ko taxawoo di leen ñaanal jërëjëf kontaan nañ ci yéen bu baax a baax a baax. ban yëg-yëg nga am tey bi nga ñëwee gis sa borom kër ni ko nit ñi teeroo ak salle bi ni mu feesee ni mu woote ñëpp wuy si ko ku ne xam na ne mooy buuru géwël waaye ban yëg-yëg nga am yow mi soxnaam tey. mais dama kontaan laa def billaahi mënu ma sax a wax kontaan naa bu baax a baax di ñaanal waa Sénégal jërë ngeen jëf. merci beaucoup jërëjëf. ci combat bi ndax sans yéen Alassane du dem ñu ngi leen di ñaanal bu baax a baax seen liggéey bi yàlla na li ngeen ci bëgg yàlla ngeen ko am ci barke Seydina Muhammad. Adja Aïda Socé Gambi. Adja waxoon naa la dinaa la topp ba ci biir bàyyeeguma la. man xam naa loolu. waaw looloo am maa la raw pire. ba xeeboon nga de. déedéet xeebu ma ko. lan nga ñu mën a wax ci Alassane tey. bari na lool. waaw nit ku baax ku bëgg bokkam ku fonk ay waajuram ku teral fameem nit ku baax man mi toog di wax ak yow maa ngi ci ñaari billet Makka ren yóbbu na ma Makka ñaari yoon may koy ñaanal guddeem yan na ko yàlla àggal. ñun dañ ñëw nag àndaal délégation Gambie bi Alassane Mbaye woy Gambien yi nag waaye Gambie ak Sénégal day benn bopp kenn mënu koo xar ñaar ñu jógee koo Gambie ñëw Sénégal waa Sénégal dalal ñu macha allah bokk ak ñun guddi gi ba mu jeex kon dama koy ñaanal guddi gi yéen na yegg ci barke Seydina Mohamed kontaan lool koo koy borom ñaari passé ma kay ci man. gis naa seen taxawaay waa Gambie tey ci bis bi nan nga nar a def. nañ dem ba ci kanam li ci kanam rawul bool li ci kanam. rawul boot. nga nar a wax waa télé bii ko gunge. la moo yow da nga doo bàyyi. fii tey lay wàcc ba zéro. ba zéro. te nag ci loo leen di wax. waa télé bi yéen a ngi may seetaan maa gis ngeen ne seen soppee wax ak yéen seen xarit seen fan macha allah laaw la cat yan na guddi gi yegg macha allah mu ngi nii kon ma dalal leen. jërëjëf. maa nuyu naa la. sama doom fay naa la. xeeb naa ko moom xeeb naa ko na Alassane Mbaye moom kuy ñëw ci bisam rek wax dëgg yàlla war nga mën a préparer bu baax a baax ndax nit ku baax la ku bëgg mu nawleem ku fonki bokkam wallaay asim man doomam mooy sëy sama kër doomam mooy sëy sama doomi càmmeñ muy jaxu sëy fa sëy bu rafet sëy fa sëy bu sell mais Alassane danoo ànd tukki mu fekk ba fu ne su ma xewleet mu ñëw làngal ma daanaka yaayam laa waaye nit ku baax la ku riis ku xami bokkam ku mën a defanteeg ñun lu baax ñëpp Alassane Mbaye li ma xam ci moom bu ma ko waxee wallaay asim du suyee sax dama koy ñaanal yàlla rek. yàlla na ngeen fi yàgg yéen it te wér ndax yéen da ngeen a am jom te nangoo liggéey di feeñal liggéey bi wax dëgg yàlla macha allah suma xale xëy na yal leen yàlla taxawu daal yàlla yóbbu seen affaire bi nag ca kanam a kanam a kanam jàppale leen góor ak jigéen nag mag ak ndaw 44 pointé bi loolu ngeen koy waxee. Mon point com. It's not bad. I am very happy. Merci beaucoup.